alaykum moo dénk naa leen bimaa ca la nga xam ne ar rasulu yonante bi jaa adikke na bi ci moom wa fii daaka te nekk na ci loolee ar rida ngërëm wa suulu ak pajuk aajo mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dëgmal yàlla te awe ko ci li yonante bi andi tey moytu nag aw ci yoonu alkande te mooy rek yépp yoon wudul yoonu yonante bi yoonu alkande la li yonante bi andi jële ko ci boroomam jàpp leen ca bu baax ndax ca la ñuy amee ngërëm ca la ñuy amee pajuk aajo bio jaay leen ibtidaahan ak topp bidaa billazi jënde ko li nga xam ne ak nuqoolu toxal ya jaat dikke nañu bihi ca moom wama ak la nga xam ne bihi nekk na ci moom al maqoolu wax ja duumoo sax leen alal lësi ca la nga xam ne bihi nekk na ca moom al usoolu cosaan ya jaat dikke nañu bihi ca moom yatikum kon dikkal leen al wusuulu àgg ci yàlla nga xoolaat way wow ni mu dikkee duumoo alal lësi bihi al usoolu jaat bihi mu ne da ngeen di jaay bidaa jënde ko sax ci sunna diine nekkul lu ñuy xelale dañu wax ne dañoo jële ci yàlla mu jaar ci jibril jaar ci yonante bi mu jottali ba agsi ci nun mu ne nag loolee nga xam ne mooy dëgg-dëgg diine da ngeen ca jàpp bu wér te yàlla tax kon da ngeen àgg ci seen boroom mu gërëm leen iqbalan na nga nangu wasiyat yi sama dénkaane maxan boole seen yaa jiilu yow maas gi yatikum kon dikkal leen al ikraamu teral ga wa tab jiilu ak màggal ga baatub al jiilu ak maas day mufrad ba noppi maxnaa mi doon mbooloo moo tax fee mu ne iqbalan nangul mel ne kuy waxanteeg kenn yatikum nag kum ji mel ne kuy waxanteeg mbooloo yéen maas gi nga xam ne yéen laay waxanteel jàpp leen bu baax sama dénkaani bii been ko jàppee te jëfe ko yàlla teral leen yëkkati leen màggal leen dénkaani bi nag mooy ruumu na ngeen sàkku firaaran daw ilal lazi jëm ci yàlla mi nga xam ne maa in laxoote di ko ñeel usulun ay cosaan subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom wala laxoote di ko ñeel fusulun ay bàngaas ñaari way yi ilal lazi maa in laxoo usulu ak ruumoo firaaran noonu lañ tegaloo waaye da ngay njëkk a firi ruumoo firaaran ca wayu ñaareel wa door a ñëwaat ci ilal lazi maa in lahu usulu walahu te ñeel na ko sabilun aw yoon ya ci yow dana dikkal alqaboolu nangu ga li man ñeel ka nga xam ne salakahoo soobu na ko mu ne dénkaane bi mooy day leen jéem kem seen kàttan daw jëm ci yàlla te bañ a geesu leneen yàlla mi nga xam ne amul ay cosaan amul ay bàngaas maanaam jurul kenn juru ko te rëdd na yoon wi nga xam ne ku bëgg mu nangul la gërëm la ca ngay aw dee leen jéema daw jëm ci moom te aw ca yoon woowee mu rëdd barakatun barke min man tukki ci yàlla mi nga xam ne huwa moom aljalilu mooy aji màgg ji aw daxaa dénk na ko allasi ka nga xam ne huwa moom alxalilu moo di xarit ba
baana feeñ na laxoo ñeel ko ak taqdimu jiital ga wat tabjilu ak màggal ga man lam yutixu koo xam ne nanguwu koo topp xaadahoo wa mat ko ab dëlliilu riiraakon ba yàlla nee na moo am barke te da koo dénk yonante bi def ko ci aw yoonam yoon yonante bi wane te la yàlla def barke yonante bi day xaritub yàlla yàlla def ko muy ku mu jiital teg ko ci kaw li kaw wax ne ku ko topp ànd ak barke ngërëm ku ko toppul nag seytaane dal di koy womat jëme ko ci safaan ba kunu nekk leen muhibbina di way sopp li man ñeel ka nga xam ne ruvolun sàggan an nahjihi walis yoonam wa yuraa def na gise bi ci moom al ufoolu suux ga suux mooy lu mel ni biddiw bu suux afala ufulan muhammadin te mooy muhammad nahjil huda kay yoonu jub nga jàng it muhammadun muhammad nahjil huda mooy yoonu jub wa familoo na ngeen jàng bi ak moom ilal ilahi jëm ci buur bi ilal ilahi la tamiloo bu leen jàng jëm ci leneen mu ne na ngeen sopp yorante bi nga xam ne ku sàggane yoonam wi yàlla sàggane ko mu daldi suux te du feqati mukk ku sàggane yoonu yorante bi moo sànk boppam suux na te du feqati mukk muhammad wa aw ci yoon wa di ca woote sopp leen ko sopp aw yoonam aw ca nag wuti yàlla te moytoo sopp leneen mba aw ci yoonu keneen mu daaneele subhaana rabbika rabbil izzati nim ko baaxoo daaneele bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima awnaka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu'ayinu yow ki aji dimbalee wa bika ca ci yow rek nasta'inu lañuy sàkkoo ndimbal mbaa nasta'in lañuy sàkkoo dimbandikoo duunaka jàppal yaa mahmudu yow mahmud maa loo xam ne insha ndem soob na al jalilu aj màgg ja yesh yi dana saafara muridan aji namm yàlla wa muraadan ak ku yàlla namal boppam min ghalilin ci xundooñi xol xundooñ mooy aw mar wu mette metti in kunta ndeem nekk nga saa ilan di aji laaj xanit tasawuf walis tasawuf li kay toxadd ngir bu deesi la lim min dawit taxarufi nga bokk ci waroom xàmmi ku ñu yàlla fa nit tasawuf yi ñeel na tasawuf usulun ay cosaan doon rafu yooyu def na leen xam tisxata ashyaa ñuy juróom-ñeenti yëf la daaman fa ka nga xam ne yaarifu dana xam awwaluha aji jëkk seen talaazumul kitaabi mooy taqoog alquran wa sunnatil muxtaari ak sunnas ka ñu tànn di sawaabi ka di boroom mu jub wa tarkul ahwaay ak bàyyi xeeti bànneex yi wa tarkul bidaa yi ak bàyyi xeeti bidaa yi kazaaka naka noonu tabu jiilu siyoox yi màggal sëriñ sa alxusha yi ña di way ragal yàlla ru'yatu ahzaarin ak gis ay ngànt li kulli xalqin ñel mépp mbindeef idaamatul wirdi ak saxal wird li wajhil xaq ngir jëm yàlla mi dëgg waxudda limeef na min xaaca ñoom tarku jumlati ruxasi bàyyi mboolem yolom yi yoon muy xeeti jàppandali yoon yi wa tarku ta'wilin ak bàyyi ak ta'wil fadali zarruq nassa yaxal na ko waqaal te mu wax ne inna haasihi naka yii
usulun ay cosaan la yafootu yooyu dana raw al wusul àgg ci yàlla man képp koo xam ne bay yaxaxaa sànq na leen xam ku ñu wax mahmudu daa mel nañu wax ne moo doon sëriñ pakka la mu laajoon sëriñ bi lan moo di tasawuf fekk tasawuf nag moom baat bi kese ci fan la cosaanoo wax ya da caa bare bari ba ëpp junni ba tey lan mooy tasawuf biñ ko doon laaj ñi koy xañtu suñ boolee seeni tontu dana ëpp ñaari junni ci ay wax te buñ ca seet bu ne rek day dellu ci ku dëgmal yàlla dëgmal gu sell gu àndut ak dara rek dañuy wax naa waxtu li fa fi xaqiqatihi xala naxwin min alfay qawlin kulluha raajihatun li sidqi tawajjuhi ila allahi taala wa man tawajjaha ila allahi faqad tasawwaf wa man la fala ku dëgmal yàlla kese daal ci anam ngam ko war a dëgmale te raxu ca dara ma nga ca yoonu tasawuf lu wuteeg loolu rek nag dal ne génn tasawuf sëñ bi nag moom bu dee jàngale tasawuf du ci jekk di andi yenn werante mbaa yenn wax yu bari day xamal na rek mooy al ihsaan ja ñëw ca hadis ba te buñ dee xaaj diine di ko def ñetti xaaj al iman al islam al ihsaan nam ñëwee ci hadis ba al ihsaan jooje nga xam ne mooy rafetal te mooy jaamu yàlla te rafetal jaamu ga ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom loolee la sëriñ bi tudde tasawuf ci da ko laaj nag lan mooy tasawuf mu ne ko mahmud baa ngi lay tontu loo xam ne bu soobee yàlla ku ko dégg te jàpp ko lu sa maru xol rëy rëy sa digganteeg sa boroom sa maru xol woowee dana saafarawu nga am la nga bëgg ci sa boroom moo xam nag da nga di ku yàlla nammal boppam mbaa da nga di koo xam ne moo jóg ne daay wut yàlla ndax daa am ñu yàlla nammalan boppam ci démb def leen ñu di ay waayam am nag ñu jóg ñoom di sàkku loola ndax dañu ne ak yonante moom mëne su koo fàggu waaye nag ak wilaaya nee nañu moom mënees na koo fàggu bu tàmbalee waxtaan ak moom ci tontu li ne ko yow mi laaj lan mooy tasawuf ndax bëgg a bokk ci waa tasawuf xamal ne tasawuf day am na ay ponk yoo xam ne nii ay kilifa wax nañu ca te seeni wax sorewut mu bëgg koo tegaleel nag kilifa yooyu ay benn daldi jëkke ku ñu wax Zarruq sëñ dina koy tudd lu bare bari ci ay mbindam Zarruq dafa lim juróom-ñeenti ponk ne ñoo di ponki tasawuf teg ca ne ku sàmmoontewul ak ñoom nag la nga bëgg muy àgg ci yàlla doo ko mën a am bi ci jëkk ci ni wàññee mooy taqoo alquran ci xam ak jëfe ñaareel taqoo ak sunna muy hadis moom itam ci xam ak jëfe taqoo alquran ak hadis ñetteel ba mooy bàyyi lépp luy xeetu bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos te mu dàqonteeg la alquran rëdd ak la hadis rëdd muy ñett ak bàyyi xeeti bànneex yi mooy li koy neex di bokkut ak la neex yàlla
te bu ko toppee bu agul ci araam it mën naa dox digganteem ak la yàlla bëgg. juróomeel mooy fonk nit yi yàlla yi di leen màggal ngir yàlla, ndax boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam di ay nit yàlla ñoo wóotu yonante yi ci kaw suuf. al ulamaa'u warasatul anbiyaa, kon fonk nit yàlla yi di leen màggal ak ormal te yàlla rekk tax mooy juróomeel ba. juróom benneel ba mooy doomi aadama yi nga nangul leen ngànt, mooy xam ne yàlla leen sàkk, amuñu coobarey defaka bàyyi ca dëgg-dëgg boo delloo ci dëgg-dëgg mbir ma. yàlla moo leen di wëlbati ñuy wëlbatiku. lépp loo xam ne dalaa naqari ci ñoom, muy luñ la wax mbaa muy luñ la def, te nga xam ne weesuwul rekk lu la metti ci sa bakkan, waaye laaluñu àq yàlla ci genn wet, xottiwuñu ormay diine ci genn wet, nga bañ leen a jàppee loola, xam ne yàlla ci boppam moo bindee doomi aadama ak matadi, te moo ne woon da ngeen tase àdduna mu wax la lii mbaa mu def la lii mbaa mu taxaw ci yow taxawaay bii. bu dee nag dafa xotti ormay yàlla moom day mel ni da ngay jàpp ne moom mbindeef mi am na sañ-sañu def ak dindi, nga xam ne faaw nga taxaw ci aaye ko loolee kem na nga ma ne. bu dee loo mën a dindi ci doole nga dindi ko ci doole, mbaa nga mën caa wax ca ba ñëpp xam ne lii lu aay la, mbaa mënoo caa wax mënoo caa jëf, nga yéene ci sa xol ne saa borom day lii dama cee lot waaye xam naa ne gënalu la, te bu ma sañoon du am, ba noppi daal tàggoog ña koy wax ak a def, ndax boo ko see xam ne lii lu bon la lu aay la, boo ci mënul dara it doo mën a ànd teeg mbaa ngay jaxasoog ña koy wax ak a def. juróom ñaareel ba moo di muy saxal wird mooy ab dog boo xam ne lu yàlla sopp la, agul ci war ci yow, waaye yow nag nga sasoo ko, sàkkal ko waxtu woo xam ne faaw rek boo ci àggee def ko, bu la rawee itam nga jàppe ko ne farata dal di koy fay, ndax booy def bu la rawee nga jàppe ko nooflaay, day mujj bakkan bi ci boppam tàmm nooflaay boobee ba soo tuut danga ko dal di bàyyi. waaye boo dogoo ci boo ko fàttee mbaa nga am ngànt it du tee rek nga fay ko, faaw da nga di moytu luy tax mu di la raw. juróom ñetteel ba moo di lépp loo xam ne ak jàppandal la ak yolomal la gu shariha rëdd, ndax shariha dafa bari yërmande, lépp lu jafe rek dana ci faral di indi ak jàppandal yooyu da ngay seet loo ca xam ne daa boole jàppandal ga ak gën boole ci ëpp tuyaaba, moom nga jàpp ko, ndax yow tuyaaba rek ngay wut. mel ne boo dee tukki sàrtee daje ca julli juróom yi matoon ñeenti ràkka nga di leen julli ñaari ràkka, ak jàppandal la ak woyefal la gu la yàlla defal ba noppi nag moo ëpp tuyaaba, mooy sunna. nga wàññi julli yi matoon ñeenti ràkka julli ko ñaari ràkka, da ngay sàmmoonteeg loola, ndax yow lu gën rek ngay taamu te looloo gën. bu doon nag loo xam ne jàppandalu kese la waaye la ca des ko gën, mel ne nee nañ boo dee tukki toll ci jamono weeru koor te xam nga ne sa tukki bii mën ngaa woor te doo ci am lenn ngaañ, doo ci am lenn luy metti, bu ca sàrtee dajee du tee mën ngaa bañ a woor, waaye la gën mooy nga woor, moo gën bañ ngaa woor. foofu kon na ngay jàpp la gën te mooy woor, bul bàyyi koor ga ngir bëgg lu la nafal rek ne yoon may na ma bañ a woor. ba ca mujj te moo juróom ñeenteel ba moo di bañ a taawil
yaxub sharia ci anam ga gën a woyof ngir rek la mu gën a woyof bàyyi anam ga gën a diis ngir la mu gën a diis ñoo wax ne lu bari ci yax yu sharia benn yax bi rek mën naa jamtalu lu ëpp ñetti téeméeri anam nga xam ne nañ sax koo xam ne péegoo mboolem anam yooyu warulaa weddi kenn warulaa dingat kenn ñu ne nag bu dee kuy wut yàlla moom faaw muy moytu di taawil yaxub sharia ci anam ga gën a woyof rek ngir la mu gën a woyof day seet la gën a wóor gën a xëppati gën a leer rek mu jàpp ca loola loolu ma mel ne kon mook toppatoo xeeti yolam yoon yi nga wees léegi xaw na ñoo jege wute gi nag mooy yolam yoon yi moom daa wér ne yoon moo ca maye ruxsa lii nag moom yax ba ci boppam moo jamtalu maanaamee nit ki man koo déggee na gën a leer gën a xëppati man koo taawil itam firee ko neneen mu gën a woyof ca moom bu dee nag kuy wut yàlla moom la leer nañ gën a wóor rek moom lay jàpp tax na am na ñu wax ne alimaamul Ghazali daa mujjoon ñëw ci ngirum Malik ndax li ñu ne ngirum Malik moo gën a léemtu moo gën a wóor